أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu am na bis mu wax ne nañu ma wool mbokk yi ak taalibe yi bu ñu ñëwee nañu def ñaari xaaj, mbokk yi féete nii, taalibe yi féete nii. ba ñu ko defee ba noppi mu daldi wax ne bismillah, dama bëgg a waxtaan ak yéen taalibe yi, dama bëgg ngeen dimbalil ma sama mbokk yi, ndax mbokk yi kat man rekk lañu am. ba muy ñetti yoon daldi wëlbatiku wax ne yéen mbokk yi na ngeen ma wattu ci sama taalibe yi, ndax man taalibe yi dong laa am. taalibe yi dong laa am. siiw na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo nee na ndaw lu ne mucc ak jub war na di ko sàkku fu mu toll. mucc des na ko sàkkoo ci juróom, jub des na ko sàkkoo ci juróom. mucc wormaal lu mat a wormaal, wormaal ku mat a wormaal, luñ ne baax na nga def ko, luñ ne bon na nga bàyyi ko, tey ñaan yàlla subhanahu wa taala musal la. jub bul tooñ mukk, bul fayu ak tooñ, bul xëccoo, te luñ ne jub na nga nekk ci, tey ñaan yàlla subhanahu wa taala musal la. siiw na. am na ko mas a toog ci wetu Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu am lu muy jàng wax ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. sëriñ bi na ko loolu musalu la ci. mu waxaat ko. sëriñ bi ne ko loolu musalu la ci. mu waxaat a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. sëriñ bi ne ko loolu musalu la ci. saytaane daa gental dëkkub ndigal sañc dëkkub tere. boo bëggee mucc ci moom na ngay wuute ak moom, na ngay jóge dëkkub tere sañc dëkkub ndigal. soo ko defee na nga mucc ci moom ak lépp lu mu àndal. mbokk yi, ginnaaw seen yóbbulu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana, sëriñ Cheikh Ndiaye Gana di leen fàttali bis bu am solo, bisub màggal, waaye bisub cant ak delloo njukkal sayxul xadim Cheikh Ahmadou Bamba. alxaaji Gana Maxtaar di ko def di ci ànd ak soppe yi, di ci sant ak delloo njukkal sëriñ Touba ci xiiwal yi nga xam ne sëriñ bi may na ko ko, ci def gi nga xam ne sëriñ Touba def na ko ko mu nekk waxtaan katub sëriñ Touba, waaye dimbali gi nga xam ne sëriñ Touba dimbali na ko ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, waaye def gi nga xam ne sëriñ Touba def na ko ko mu jeexal ak dundam ci waxtaane ak jox yitte léppam sëriñ Touba Sayxul Xadim. sëriñ Gana Maxtaar nee na mi ngi ci woo mbooleem njabootu sëriñ Touba gi, waaye mi ngi ciy woo mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi. sëriñ Gana Maxtaar nee na bis bi mi ngi ci woo mbooleem mbokk yi, di ci woo mbooleem wolore yi ak xarit yi, rawatina soppe yi, waaye mi ngi ci woo mbooleem taalib sëriñ Touba boo xam ne na ngay safoo sëriñ Touba, rawatina ngay safoo waxtaan wi nga xam ne sëriñ Gana Maxtaar mi ngi koy waxtaane sëriñ Touba, di leeral mbokk yi, waaye di xamle jaar-jaar ak jagle gi nga xam ne sëriñ Touba Sayxul Xadim am na ko ci boromam.
mbokk yi bis bi mi ngi nekk le 13 février dëppook fukki fan ak ñett ci weeru février nekk alxames bii ñu jëm incha allah. bis bi nag bu ñu commencé ci suba gi dañuy xëy jàng alquran mbooleem jàngkati xaside yi wala jàngkati xaside yi ëpp nañ fa teew, jàngkati mag yi nañ fa teew. ci suba gi lañuy tàmbali jàng xasaayit ba incha allah julli timis. buñ jullee timis nag la ñuy def cérémonie bi nga xam ne ñii nga xam ne ñoom la Sëriñ Gana Maxtaar tuddee bis bi danañ fa def ay waxtaan yu am solo, ku ci mel ni sëñ Mbàkke Faajama, waaye ku ci mel ni Sëriñ Baara Xuruja, waaye Sëriñ Abdou Karim Touré. ñoom ñii la Sëriñ Gana Maxtaar tudde bis bi. mbokk yi ñoo ngi leen ci woo di leen ko fàttali alxames dëppoo le 13 février incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.